Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey lundi di 31 janvier 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. syndicat enseignants yi di CUEMS ak SAEMS ñoom nag dañoo sumbaad ay débrayage ak i grève tàmbale ko ba sub tey bi li ko dalee lundi mardi ba mercredi dinañ amal ay débrayage bu 9h jotee jeudi nag dinañ amal grève générale. li tax ñuy amal bi la grève nag nee nañ kii di gouvernement bi daal dafa respecté wul accord yi nga xam ne signé nañ ko ak moom depuis 2018. ca geneen wet ga nag li mu élèves yu takku te nekk ci Grand Mbao Petit Mbao Kër Mbay Fall ak Zac Mbao amal nañ bésub tey bi ab doxu ñaxtu ngir daal ñu amal cours yi ni mu waree. ñoom nag dem nañ ba fi nga xam ne moom mooy inspection de l'éducation et de la formation bu Thiaroye jébbal ko ab kayit boo xam ne ci la ñu tënk seeni ñaxtu. député Boubacar Biaye bésub tey bi placé nañ ko sous mandat de dépôt maanaam yóbbu nañ ko kaso ci coowal li nga xam ne moom mooy trafic de passeport diplomatique yi. moom nag kon fekk na kaso ki nga xam ne moom mooy naataangoom bii di El Hadji Mamadou Sall. ñu fàttali rek ne ci mbirum passeport diplomatique yi njëkkoon nañ ci teg loxo kuy wuyoo turu El Hadji Diadji Condé moom nag ñu ngi ko placé woon sous mandat de dépôt le 13 septembre 2021 li ñu ko doon toppee nag moom mooy association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux, faux et usage de faux sur des documents administratifs ak faux en écriture publique authentifiée. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek réewum Mali foofu nag gouvernement ba bésub tey bi dañoo amal ab communiqué daal ne ki nga xam ne moo fay ambassadeur bu France dàq nañ ko ca réew ma te sax ñetti fan lañ ko may ngir mu jóge foofu la ca Mali. dogal bi ni mel nag li ko waral bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu gouvernement bu Mali bi nee nañ ki nga xam ne moom mooy ministre français de l'Europe et des affaires étrangères daa am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci réewum Mali te loolu neexu leen. wante itam ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité française yi dañuy faral daal di yëkkati ay kàddu yu naqari di ko jëmale ci réewum Mali donte artu nañ leen lu dul benn yoon du ñaari yoon. ca Burkina Faso soldat sa nga xam ne ñoom ñoo jël lii di nguur ga ñoom nag delloosi nañ constitution ba nga xam ne dañ kaa dakkaloon loolu nag ñu ngi ko xamle bésub tey bi ci ab déclaration boo xam ne ñu ngi ko def ci télévision nationale ba wante nag teewul ba léegi lii di pouvoir bi kon ñu ngi ko téye ci seeni loxo. dañ koy jeexale xibaar sport suñu réew Sénégal nag qualifié na ci coupe d'Afrique des nations àllarba mu war a daje ki nga xam ne moom mooy Burkina Faso. fédération sénégalaise bu football nag xamle na ne résultat test Covid 19 yi nga xam ne dañ koy amal ci joueurs yi ñaari fan balaa ñuy def match yi génn na nee nañ nag benn joueur Sénégal amul li nga xam ne moom mooy jàngoroy coronavirus. lii la ñuy indiloon tey ci ay xibaar defal seen teewlu leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda
38 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24